pouvoir comme ku fi ñëw ci opposition jullit nga kër gi sa kër maam la war nañu laa recevoir dara la ñun faruñ fenn ku fi ñëw naa wax ak koo mën a doon kër gi sa kër la sa këru maam nga jullit nga bu la neexee sax nga politique bi loolu nekk man mii damay politique à ma façon et ma manière waaye démocratie dafa yàq réew parce que li tax jaanu baat démocratie mooy oto bi jógee France buñ ko indee Sénégal amul droit dawal ko lu may dafa jaar service de mise ñu defar papier ba mu soog a valable ñu ñëwee di soog a valable loolu mooy loolu la ñuy def loolu la ñu def nit ki waaye tubaab mën naa li ñu tuddee démocratie mën naa jël jaamu ndey ne ko ci moom dangay set loolu